سألت ربي خالق الكونين هل كما المكيف بالمنين سألت ربي خالق الكونين هل كما المكيف بالمنين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم mbokk yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom julli ci yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di baal àq di leen ko baal di ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullah wa raahu suñu borom gën koo kàttanal ba liggéey nga xam ne liggéey naa li nga xam ne am na ko yéen liggéeyal islam suñu borom matale ko waa naar yi nga xam ne am na lu yéen liggéeyal ko waajurum waa maamam wa suñu borom kàttanal ko tamit ba mu gën koo matale mbokk yi ñoo ngi leen di ziyaar bu baax di ñëw ak yéen tamit ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ak yéen ci seen YouTube Touba Xidma TV muy thème boo xam ne thème bu am solo la boo xam ne mënuñu ñàkk di ko fàttali comme jamono ñu ngi koy wax wala ay thème yoo xam ne mënuñu ñàkk di ko fàttalanti ngir diine ji moo soxla di fàttali wa zakkir fa zakki in nafaati zikra suñu borom nee na di leen fàttali na fàttali kat dafa am njariñ waaye tamit di leen fàttali ndax dafa am njariñ ci ñi nga xam ne ay way ngëm la mu mel ne ñoo ngi ci jamono joo xam ne jaamu yàlla yi bëri na nit ñi di jaamu suñu borom ak méthode yi ñu koy jaamoo waaye jëflante tamit yi ñuy jëflante ak nit ñi bëri na dugalante beeg génnante beeg waaye tamit jaxasoo gi ñuy jaxasoo suñuy dëkkandoo bëri na waaye tamit suñuy waajur yi ba ci ñëpp jaxasoo yi ñuy jaxasoo nag moo xam diggante yu mën a doon moo xam ak diggante suñu borom loolu ñu war cee def benn waxtaan war cee mën a indi ci buntu tasawuf di rafetal ñu tuddee ko rafetal al ihsan ndax xam nañ ne nit jaamu yàlla dafa séddale ko ñett am lañ tuddee al iman mooy gëm yàlla te nit ki munta dugg ci diin islam da du gëm yàlla am dafa wér bi ci topp mooy islam léegi islam bi moo lay dimbale nag nga mën a xam naka ngay jaamu yàlla feqe yi ñëw yi des yëpp yu mel ne moom ñëw nga mën a xam ne kat jaamu yàlla yi nii laa koy jaamoo su may woor nii laay wooree su may julli nii laay jullee ak yu mel noonu suñu paree ci yoon nag nga daal di ñëw nag al ihsan mooy rafetal ñu tuddee ko baatu tasawuf te sëñ bi nekkoon koo xam ne tamit amoon na ci yite lool moom ñu tuddee tasawuf mu mel ne ihsaan googu noonu da am rafetal dafa am ci yu bëri yoo xam ne jullit bi war naa rafetal jëm ci suñ xamaloon nag lan mooy rafetal al ihsaan dañuy wax ne ihsaan mooy al itqaanul amal mooy nga rafetal jëfu yàlla ji jëmale ko ci bépp doomu aadama jullit waaye tamit góorgóorlu tamit wane ak def effort ngir rafetal googu noonu nga taaral ko ba mujj nekk taar boo xam ne dafa mujj jégg doyo ci jëmmi rafetal yooyu nag dafa bëri façon yu bëree bëri yoo xam ne nit ki da cee war a rafetal jëm ci xëy na dinañ ci ñëw am nañ ci juróom-ñett yoo xam ne nit ki dafa war a rafetal jëm ci bi ci jiitu mooy dafa war a rafetal jëmale ci suñu borom loolu tuddee al ihsaanu ma Allah loolu moom doy na ci sëkk li borom xam-xam wax mooy da ngay rafetal mooy da ngay jaamu yàlla comme yow yaa ngi gis suñu borom wala boo gis suñu borom tamit nga jàpp ne suñu borom mi lay gis mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy boo jaamu yàlla daal da ngay julli nga ne allahu akbar nga jàpp ne suñu borom mi ngi jàkkaarloo yow mi ngi lay gis wala yow yaa ngi gis suñu borom wala sax bu demee ba yow jàppoo ne gis nga suñu borom sax yow jàppal ne suñu borom mi lay gis kon yaakaar naa loolu di nga ko mën a def bu ñu doon ko misaal dañ naan misaal sëriñ bi nga yaakaar boo doon def loo mën a def ba ñëw ci kanam moom di nga ko rafetal léegi nag jàppeel ne suñu borom kat moo toog noonu ci sa kanam kon nga war a jëf lu mel noonu bi ci toppaat tamit lu mel ne koor soo koy def tamit nga bañ a yem ci bañ a lekk bàyyi lekk rek ak naan mooy nga rafetal ko kon lépp lu jëm ci diggante suñu borom daal mooy na nga ko gën a rafetal gën koo ci yembal ba nga xam ne ak rafet dina ci am bul def ne daal suñu borom digal na ma julli rek xaaral ma kàbbar sëlmal jot ma sëlmal koor damay woor waaye lu ma neex wax déedéet suñu diggante sa borom lépp loo ci def daal na am rafet goo xam ne da nga ci rafetal bi ci toppaat tamit mooy ngay rafetal nag jëmale ko sa ñaari waajur ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko wax Abdullah ibn Mas'ud mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam
am na saxaab bu ko laaj lan la ko laaj moom Abdullah Mas'ud moo ko laaj lu mu ko laaj dana ko yan jëf moo gën a suñu borom mu ne ko julli ca waxtu wa waaye gis nga ñaareel bi dana ko nga rafetal nag waaye la nga laabiri jëmale ko sa ñaari waajur nga raable ko jëmale ko sa ñaari waajur waaye ñetteel ba mu ne nag nga fexe ba joxe sa bakkan ci yoonu yàlla te mooy nga jihaada sa bakkan gis nga ñaareel état bakkan mooy nga fexe ba di laabire jëmal sa ñaari waajur rek boo laabire jëmal ci moom li Luqmaan Hakim waxoon doomu wala taqul lahuma uffin gis nga uffin ñaari araf la bul sa ñaari waajur lu muy gën a néew bu leen wax lu tuuti nga wax leen lu tuuti comme wala yooyu sa waajur nga saani loxo léeg-léeg nag li may wax lu bëri léeg nga am waajur woo xam ne xëy na yàlla moo natiiram yàlla moo dogal mu nekk ku naqare dareet li moom loolu la day am ndax nit ki naqare dareet moom amul ci waajur amul dara nit lay nekk mu màgg am njaboot loolu même loolu tamit yow war ngaa mën a doxalante ci moom ci xekk ma da wax ak yow mer nga génnal kër gi nank ba mu dal nga ñëwaat mer nga tëjal sa buntu néeg mer nga nangam mais bul fexeel daal mu yow bul wax benn baat boo xam ne da koy dépassé wala nangam wala tamit am na lum la digal nga xam ne lii du defeen fexeel wax ak moom ci waxin boo xam ne waxin wu teggi ni lay doon ndax dañuy wax ne moom dëgg moom ak ku mu mën a doon mooy xale maga ci yam boo kooku mën a wax moom xëy na fi ngay toog nag moom dañuy ndax ñoom ak noo mën a toll xale lañ lay jàppee ba léegi xale lañ lay jàppee waaye boo màggee nag ba nga xam ne wax dëgg yàlla am nga nooy waxee ak moom mën naa bañ a nungu dëgg gi fi sa kanam waaye soo demee dana wax dëgg yàlla li mu wax dëgg la xëy na nag mënunu ko nungu ndax doom waajur du nungu dëgg ci karamu doom comme niñ ko gëmee di ko waxin waaye war nañoo rafetal daal ak nu ñu mën a rafet la jëmale ci suñu waajur daal nañ koy rafetal te xam ne nag ñu sonnoon lañ ci ñun suñu ndaw suñu kii bañ màgg ba mën dara kon buñ mënee dara war nañoo rafetal bu baax a baax jëmale ko suñu ñaari waajur ñetteel bi tamit ñu war a rafetal na jëm ci suñuy mbokk rafetal nag jëmale suñuy mbokk yi mu nekk nag lu jafe nag te yónni sallallahu alayhi wasallam neen suñu borom da koy laaj day laaj naka nga sàmm woon mbokk léegi moom ñu dañuy fayantoo damay wax toujours sama mbokk mi ñoo bokkoon suñ sama doomu baay la sama nijaay la sama xew ñëwut waaw du ma dem xewam bis bu nekk maay dem këram moom du ñëw déedéet mbokk yi loolu nit du ko def nit ku nite day fexe ba moom nay jokk rek yónni sallallahu alayhi wasallam nee na deel jokk ki la dagg na nit ku am li may waxoon ci waajur lay waxaat rek nit ki saa yi soo ko jokkaat ba mooy yàgg moom mooy rus ñëwut te fekk na yow loolu nga bëggoon nag dëgg yàlla mooy bu nekkee dafa dagg nga dagg kaneen dagg mbokk gi day saaw kon nañ fexe bay rafetal ci mbokk gi waaw suñu doomi bàyyi di leen seeti suñu nijaay di leen seeti suñu maami te bañ a séntu ci ñoom ñu ñuy seeti waaw di leen dimbale tamit di bañ a séntu ci ñoom ñu ñuy dimbale waaw bu yàggee rek nga xam ne te loolu nag amoon bu njëkk ba mag ñi def nañ ci am solo mais am na koo xam ne ci mag ñi mooy kii defar famille bi léegi nag damay maanaam moom famille yu bëri léegi day am mag ñoo xam ne ñooy tas famille waaw léegi bu njëkk ba li amoon mooy mag yi ñoo xam ne ñooy defar ñaar ñu meroo ñu fexe bu dajale leen ci tur famille ba wala ci kër ga fexe ba defar loolu dafa am solo ndax dañuy wax ne li ngay daj ci jàmboor ngir waaye ak ñoom boo ko dajoon say mbokk wax dëgg yàlla nag waaye ak ñoom wala léeg nga koo xam ne yéene ànd guddi gu ne xeex ngeen ba sonn te wax dëgg yàlla sa mbokk ma nga bàyyi mosoo leen a xeex kon mbokk yi nañ koy defar nañu fexe di rafetal di jëmale ci ñoom mu nekk lu am solo loo xam ne islam soññee na ko te bañ di dagg mbokk yi ne man kat sama mbokk mi koy xanaa la ma séntu woon ci moom am ma ko dama koy bàyyi wala ñu jël soligan bi nga xam ne moom la ñu bëri di wax mooy jàmboor moo gën bokk ak yooyu yëpp daanaka islam da nekkul loo xam da koy nangu mooy nañ fonk mbokk yi te gën cee góorgóorlu ñeenteel bi tamit ñu war a rafetal jëmale ci suñuy dëkkandoo nag dëkkandoo borom xam-xam yi dañuy wax ne sa côté ndeyjoor ñeent fukki kër sa côté càmmooñ ñeent fukki kër ci li gën a néew am ñu ne déer ëpp na ko dëkk bi nga dëkk rek Touba daa jàppale ñëpp sa dëkkandoo lañ wala nga ñu ne am lu gën a yaatu loolu mooy réew mi am ñu ne sax réew mi sax daa tuuti de mooy yow fi jëmmi àdduna bi ñëpp sa dëkkandoo lañ ñu ne lan lañ ko rafetal ñu ne dañuy dellu ci yéen sallallahu alayhi wasallam saxaabi neen daan ñu digal ci rafetal dañuy digal ci rafetal ba yéen sallallahu alayhi wasallam saxaabi dañuy yaakaar ñoom kat suñu dëkkandoo est-ce que bu ñu faatu woon sax dëkkandoo mënu ñoo doon comme ni nga amee sa doom nga faatu mu doon salal nee ñun sallallahu alayhi wasallam nee na saxaabe dañoo foogoo ne sax bu nit bu faatoo dëkkandoom war na ko mën a doon gis nga ñun sallallahu alayhi wasallam indil nañ ko ñaar ñu ne ko keede moom macha allah mu daal day julli di naafee di def lu ko neex moom daal jaam yàlla yi daal macha allah daal jàmbaar la ci lool waaye nag wax dëgg yàlla dëkkandoo mi ne moom kenn muccut ci làmmiñam moom daal wax ju ñaaw wax ju nangam ak yëpp dañuy musal ñun sallallahu ne kooku de mi ngi sawara ñu ne ko kee dem wax dëgg yàlla farata yi moom macha allah waaye daal moom xëy na yàlla xam doy na daal moom daal jaamu yàlla mi daal fonk ko waaye daal wax dëgg yàlla moom dëkkandoo mi ñëpp a mucc ci làmmiñam waaw ñëpp kenn daal moom du ko kalaame te ñëpp lu baax lañ koy wax ñun sala ne kooku mi ngi ci àjjana gis nga kon dëkkandoo nekk lu mbokk yi te nag mu nekk lu xam ne léegi moom kenn fonk sa mbalit day macha allah mbalit moo xam ne yow sa kër sax ñu ma ko def mbalit mi nga ñëw ba sa buntu kër nga tay ko noonu
yow xet googu ngay dawal sa biir kër xanaa amoon na nit ki mi xet googu mi ngi waaw nga gis koo xam ne këram amul ëtt mbedd mi moom la jàppee ab ëtt dafa garabam nga jël mbaleñ ma teg ca sa mbedd ma muy lor sa dëkkandooy nga fóot sam fóot mu am sobe ji ci nekk nga sotti sa dëkkoo ñëw ji jaar war a julli ji jumaa mu tis ko mu wëlbati wàññeekuwaat ngir dem fóotaat yére ba xool àq yu ndaw yooyu noonu nga xeeb ko nag lool kàmm gu mag ngay gas ci mbedd mi am ko ñëw dugg ca wala mbalit boo pare doo suul yooyu yëpp du yu ndaw rajo moom même bu nekki alxuraan tamit nga jékki-jékki yokk rajo bi ba mu sës nee na alxuraan la même bu nekk alxuraan bu ci loraa ngi dëkkandoo leen lu du nag nga jékki-jékki am sag màggal wala sab daayira wala sab mouvement sa association waxoo yëgaloo ko kenn ci koñ bi jékki-jékki rek taar rajo yi yokk yooyu mbokk yi yëpp dañ koy def nag yaakaar na ne ak jaamu yàlla waaye nag wax dëgg yàlla lor ci dëkkandoo yi ci lay bokk kon am nga ak loo xam da ngay taal rajo demal yëgal ko sa dëkkandoo ne ak guddi kat wax dëgg yàlla dama am daara xam ne am na ñoo xam sax bu ñu waree na mën a nelaw guddi dañuy teel a dem bëccëg gi nelaw yi wala ngoon gi bu guddee na ñu mën nañu ñëw sax ci jotaay bi du leen déranger waaye am na ku feebar ku ca nekk yëgaloo ko nga jékki-jékki rajo yokk say rajo ne man xam naa ay jàng laay def alxuraan laa teg wala xasida laa teg wala nangam laa teg yooyu yëpp mbokk yi nag te yooyu nag yu baax lañ koy jàppee li ci des moom mooy moo gën a dansé moom mooy musique boo yokk ak yooyu noonu kon yooyu du yu ndaw nga léegi nga gis peinture boo xam ne sax peinture ñuul la ndax ñëpp xam nañ ne peinture bu ñuul dafay attirer ay yoo dafay indi tàngoor tamit indi yoo nga jékki-jékki rek peinture ko sa ginnaaw kër ci sa kër dëkkandoo ay yoo bari ci këram lool yow nga jékki-jékki rek moom bu rafet ma nga ni yow daal sóoraale wu ci loolu noonu xëy na am na dañ la kaa digal wala nangam mais de sóoraale na nag fi nga koy peinture dafa am kër gum jàkkaarloo wala nga jékki-jékki say faranteer tijjeekoo ci kaw nga tiim say dëkkandoo loolu tamit xëy na mënut a ñàkk nag wax dëgg yàlla ndax xëy na tabax benn plan bi noonu la mel waaye del sóoraale nag heure booy tijji ak heure booy tëj ndax saa yi soo tijjee yaa ngi jàkkaarloog mën naa am kuy sangu wala yaa ngi jàkkaarloog kuy sol yére yooyu yëpp àq yu ndaw yoo xam ne mbokk yi léegi ñu ngi koy teg suñu dëkkandoo yi te bàyyi ñu ci xel te dëkkandoo nekk loo xam ne yun sallallahu alayhi wasallam ku ko fonkoon la yàlla tamit ku ko fonkoon la ku koy laaj moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne bala ngaa tànn kër deel tànn ay dëkkandoo ba pare xoolal bala ngaa jënd kër xoolal dëkkandoo yi nga dëkkandoo ba pare doo ko jënd dëkkandoo nag am na yu bëri ki nga xam ne yéen a bokk ñeent mooy yow ab jullit nga moom muy ab jullit dangaa mu jullit nga bokk nga nekk ci diini islam misaal moom muy ab jullit nga nekk jullit nga nekk mbokkam mu doon sa mbokk ngeen bokk tariqa wala ngeen bokk ak pas-pas kooku moom daanaka yéen a bokk lépp ak koo xam ne ñaar doo ngeen bokk moom ab jullit ngay jullit waaw moom tamit doo misaal ngeen bokk nekk mbokk xëy na bokkoo leen benn pas wala soo leen ak koo xam ne benn doo ngeen bokk moom nit la ngay nit waaw nekkul ab jullit bokkoo leen dara ñoom ñëpp da ngaa war a am ñu ci ñoom jëmmi rafetal jëmale ci ñoom mais bul ne man daal kii daal bokkuñu dara xëy na ci beneen pas-pas la bokk man am nangam laa lu ma neex laa ko def déedéet islam da la koy aaye wala nga ne jàpp man kër ki du sama mbokk xëy na sama dëkkandoo la rek xam ma fu mu dëkk xam ma fu mu cosaan lu ma neex laa ko def déedéet ak lu mu mën a doon rek dañoo war a rafetal jëmale ci ñoom bi ci toppaat mooy nga rafetal nag jëmale ci ñi ñàkk mooy rafetal jëmale ci ñàkk mooy ñi ñàkk boo rafetal jëm si ñoom mooy boo leen di sarax moo xam ab bool boo leen yàkkal la wax dëgg yàlla nee na nekk loo xam ne boo ko tegaloon sa njaboot ñu lekk loo xam ne boo ko tegaloon yow nga lekk waaye léegi li ci am léegi ne nag moo ko dëgg yàlla mooy dañuy dem ba des daanaka nga jëkkati loolu tamit léegi-léegi nag mu nekk nag ci lu baax ndax léeg-léeg tamit nga lekk ba mu des nga wax dëgg yàlla nga dem di ko tuuri nag nga jox ko ne ay nit ñu lekk ko moo gën loolu dara néew ci waaye léegi ñu bëri nag loolu duñ ko def daanaka dañuy lekk ba suure do dox waaye comme waajal ab bool boo xam ne xëy da nga koy jox ku ñàkk wala boo ko koy jox tamit nga joxeen ko ci teggin ci dee teggin ak tamit di ko dimbale goo xam ne moom njabootam du ci xam dara ñoo xam léeg-léeg damay naan ay nit dinañ yaafuus lu leen yaafusal mooy seen waajur ak ñi leen dimbale mooy koo xam ne xëy na am na kër goo xam ne yaa koy dimbale soo koy dimbale yaa yëkkati saa koy dugal ko ci oto ci bëccëg doom njaboot yëpp xam ne yaa koy dimbale su demee ba borom kër ga jógee fa da ngay gis ne doomi tamit ñoom loolu lañu yaakaar bu ñu amee problème tuuti rek duñ dem fas jom dem liggéey waaye dañuy dem rek yàppar ci kër googu ne ko comme yaa doon dimbale suñu waajur ñoo bëgg nga ñu dimbale gis nga te loolu lépp yaa leen ko yóbbee waaye su nekkoon ne guddi gi ñëw fekk ñoom ñëpp ñu tëdd nga dimbale ñi ñàkk ñu yeewu gis saako ceeb bi ñu yeewu gis tabaski misaal ñu gis xar mi màggal ñu yeewu gis nag bi gis nga dañu yaakaar ne seen waajur ñoo ko liggéey ñoom tamit suñu màggee dañuy am jom dem liggéey kon dimbale ñi ñàkk tamit lu am solo loo xam ne rafetal da ngaa war a rafetal dem jëmale ci ñoom waaye tamit nga rafetal tamit jëmale ko sa bopp bakkan rafetal jëmale boobu moom bokk na ci mooy comme li ñuy wax warmatu baay rek da ci doy sëkk mu rafetal jëm sa bopp mooy fexe ba yow nga nekk nit koo xam ne nit ku jub ngay doon lépp lu ñuy aaye nit nga fexe yow nga bañ ci di ko def am na ñoo xam ne damay wax dëgg yàlla mu rafetal jëm seen bopp koo xam ne bu solee yëre yaram yëpp a ngi ci biti dëgg yàlla yaram yëpp a ngi ci biti suy wax yow daanaka da ngay sakk sa nopp ndax ñàkk teggin koo xam ne am na ko
suy xool amul benn kersa boo xam ne dina ko xool nit xool ko sax mu sëgg dana ko jàkk ba nga xam ne nit ki day mujj daw yooyu yëpp du ak rafetal goo xam da nga koy jëmale sa bopp ba ci waxin da nga xam Cheikh Abdou Ahad lu Mbàkke mi nga xam ne nekkoon na xalifa Cheikh Ahmadou Bamba dafa am solo loo xam ne dana ko wax bu mu nit masaan wax dëgg pare wax ñàkkatee gi danaa ko la ko laaj gis nga ba mag ñu bëri sax dañu mujj xam ne bu ñu wax dañ koy murital ma dañuy naan ak kii kat wax ji murital na lool xam dañ koy rafetal mooy rafetal jëmale sa bopp waaye wax dëgg yàlla mooy lu sant man daal wax ji daal na jot rek nu ma ko waxee baax na xooleen bi daal naa xool rek nu ma xoolee baax na waaw déggin wi tamit nu ma déggee baax na nu ma déggee noonu laa koy wax du ma rafetal déggin wi daal loolu lépp mooy nit ki daal nay rafetal bi jëmale ci boppam di sol goo xam ne tamit day rafetal jëmale ci boppam waaye boo tamit mooy rafetal tamit say wax yaakaar naa gis nga mooy ci bi ma wax léegi ni waxin ngay rafet li ko wax gis nga loolu moom doy na ci sëkk nga roy yoonu murit ci waxi rafetal waxin gis nga yaaram bi gis ñoom xool ñu ba xam bon nga baax nga de yaaram bi lañ lay wax nangam ci waaw soxna si gis nga yooyu yëpp waaye léegi gis nga daanaka dafay nekk loo xam ne léegi loolu lépp nag dafay dañuy topp yenn yi nga xam ne ay théâtre la yi ñoo xam ne dañoo bëgg ci ñu ñàkk kersa gis nga dañuy wax ne aw askan boo ko bëggee soppil jigéen ña soppi ndaw ña soppi nañu waxee te tubaab bi ñi nga xam ne xëy na tubaab bi am na tubaab bi nekk jullit loolu suyee nañ ci roor bu am solo fexe nañ ba summi suñuy jigéen ba daanaka lu ñu solo suñuy ndaw moom ñoo gën a yaafus dañuy wax ne amuñu benn gis-gis boo xam ne am nañ ko gis ci dund gi ci réew mi ci seen diine ci seen tarixa ak tarixa boo mën a bokk déedéet ñu ngi def ay référence ñeneen waaye seen i wax tamit gis nga kenn mënut a wax léeg-léeg da ngeen benn mbokk dama koy wax naan man sama sëriñ mënu ma faa dem da tax mu ne ma mënumaa toog ak moom waxtaan 1 minute wax dëgg yàlla mënu ma ko ndax ni may waxee mënu ma kaa waxee sëñ bi waaw mënu ma ko wax sëñ bi ndax 1 2 3 nga wax dugal ci baat yoo xam ne xëy na du baat yu teggin loolu wax dëgg yàlla mënoo wax ak kilifa waaw mënoo wax ak kilifa te bu njëkk ba da nga gis wax xale yu tuuti di wax ak kilifa te am na ba léegi nag am na ñoo xam ne mag nañu wax ak seen sëriñ wax ak seen i waajur waaye léegi jamono ji da nga gis xale yi kenn mënut a wax ak seen i waajur wala ngay wax ak kilifa ndax waxiin wa tamit kenn rafetaluñu ko bu juróom-ñetteel bi mooy nag ngay rafetal jëmale ci li ngay liggéey waaw jëmale li ngay liggéey loolu moom yaakaar naa ne thème spécial la mooy ni ñu tuddee kasbul xalaal mooy sàkk lu leew nga rafetal jëmale ca nag dëgg yàlla gis nga kii nga xam ne dafay liggéey di ko rafetal da ca jëmale ka may liggéey loo kooku day sawar ci moom waaye wax dëgg yàlla ñëwal alxamis li ma lay liggéeyal dina pare nga ñëw alxamis mu ne la damaa demoon nangam te wax dëgg yàlla demul fenn waaw ñëwal ngoon 17h dina pare 17h nga baaganti ñëw mu ne la waaw xaaral kon léegi suba mu leer na ajuma ji du xëy si waaye danaa la jaaral place ba nga jaar place ba samedi mu ñëw mu ne la yow ko leeroon na la ajuma du ma xëy si xam ne yow da ngay baagante ba yow daal te loolu sax du la metti ndax léeg-léeg sax nga gis koo xam ne da lay baagantu waaye bu la joxee liggéey moom da nga kontaan waaye wax dëgg yàlla léeg-léeg da ngay baagante ba sonn bu la joxee liggéey yow joxe rek ngay waajam ndax la nga soxla woon ci quantité joxu la ko mais la nga soxla woon ci kii loolu lépp nag mu koy def bu nekkee moom rek moo koy lekk amul problème waaye njabootam la ci dundal moo tax léegi jaamu yàlla ngis koo xam day jaamu yàlla ba sonn yàlla du ko nangu ndax suñu yónni salaam na xadis ba muy wax ne ba ci rafetal bëgg a jaamu yàlla ñaan yàlla mu nangu mu ne am na koo xam ne dafa bi jaaw karaw gaa ngi nangam ku ko gis daal xam ne kii daal nitu yàlla la wax dëgg yàlla ci melokaan ndax ci biir suñu borom rek ko xam yónni salaam ne ko waaye loolu tax yàlla nungul ñaan rek mu ne la muy lekk lewut la muy naan lewut lam sol sax lewut mu ne ko lu koy suñu borom di nangoo ñaanam gis nga te yooyu yu tuuti la yoo xam ne ñu daal fa foog nañ ne moom saa soo jënd wala nangam ma jox la rek nga jox ma rek loolu leew na fekk na nag yeneen yi ci dugg rafetal googu da ci am solo bu baax a baax nit même bu nekkee ne délai bi nga ko jox dafa yàgg ne ko fii ak 15 jours dina pare te yow leer na la fi 10 jours dina pare waaye bañ a wax lu dëgg moo tax nga ne ko fii ak 15 jours dina pare moo gën fuuf nga ne ko fii ak 10 jours dina pare te yow ba nga ko koy wax leer na du pare nag léeg-léeg nag xëy na nga ne ko fii ak 10 jours dina pare xëy na yow def nga sabab ba sonn xëy na yàlla ñëw ak maanaam nga am ay gàllankoor te loolu boo ko waxee ne sax dina ko xam waaye nag bu demee ba ñëpp woon ñu ne diw kat noonu lañ mel la lépp ñàkk a rafetal ci liggéey la bokk kon jëf yi ngay jëf di ko liggéeyal mbokk yi dañ ko rafetal te nag nekk na lu jafe léegi nii waaye damay wax ne jamono jooju moom ñaari moom moo ci gën a jafe ci jafale jëflante rafetal yi jëm mooy dëkkandoo ak liggéey dëkkandoo léegi teguñ ci fenn kenn dëkkandoo am ñoo xam ne fi ñu dëkk wallaahi dañ fa mas xas ba am njaboot waaye buñ mënoon a tuxu ndax daanaka daa doy na waar am ñoo xam tamit liggéey ba ñuy liggéeyal ñuy liggéeyal dañoo mënut a sensé liggéey nag ndax léeg-léeg ngay liggéeyloo koo xam ne mënoo koo bàyyi ndax xëy na boo ko bàyyee day ñaaw waaye wax dëgg yàlla amul lenn lu muy rafetal jëmale ci yow yii di am yu am solo yoo xam ne ku nekk war naa rafetal jëmale ci moom bu nekkee nag yi nga xam ne dafay jëm ci rafetal te mu aajo ci jaamu yàlla nga bëgg mooy ñaar
mooy comme li ñu waxoon rek mooy nga gëm yàlla la ak islam ak ihsaan yi la ñuy wax ni moom mooy jaamu yàlla yi. jaamu yàlla yi boo bëggee jaamu yàlla ñett yi moom mënut a ñàkk ci jullit mooy nga xam yàlla mooy jaamu yàlla nga xam islam noo koy jaamu waaye nga rafetal jëmal ci moom. suñ delloo ci alxuraan tamit suñu borom dana tagg ñi nga xam ne dañuy rafetal bu baax a baax a baax a baax bi ci mu ne inna allaha maa alladina taqu walladina hum muhsinun gis nga yàlla kat dafay ànd ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla waaye tamit ñi nga xam ne dañuy rafetal gis ak rafetal foo mën a bokk rek loo mën a rafetal rek waaw loo mën a rafetal rek suñu borom day ànd ak yow ci loolu noonu. mu ne beneen aaya tamit suñu borom defa inna allaha la maa al muhsinin gis nga yàlla kat mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñi ngi rafetal gis nga. beneen aaya tamit suñu borom di ci wax lu am solo ne wasbir fa inna allaha la yudiu ajral muhsinin gis nga léeg-léeg nga nekk ci benn liggéey tamit mu métti lool wax dëgg yàlla métti lool waaye yàlla ne la na nga muñ gis nga dalal sam xel de mu ne la waa ndax yàlla kat du réeral aji fayu aji rafetal léeg-léeg gis ko xam ne day rafetal ci nit ko fayee ko lu bon waaw mu dem bay saalit na kon léegi daan def na ñëpp di def léeg-léeg nga li am jamono ji xanaa ñëpp ko xam waaw ku du def li nit ñi def moom doo am dara nga commencé saalit yàlla na déedéet day rafetal rek yow ndax yàlla kat du sànq fayu ñi nga xam ne dañuy rafetal gis nga kon boo bëggee rafetal ak sellal nga dañ ko ci dugal sellal nga nag mooy ñaari place yi ngay taxaw bi ci jiitu mooy dañu tuddee maqaamul ixlaas mooy bëgg naa rafetal na nga fexeel ba di sellal boo sellalee ne da ngay mujj nekk nit koo xam ne jub da lay yomb da ngay jub kocc waaye ba tamit mooy maqaamu shahada mooy lépp looy def nga seedeel ko suñu borom dem nga bay dóor waaye martu xalaat ne buñ ma ko defoon suñu borom mi ngi may gis nangam ak nangam dem nga bay lor say dëkkandoo nga xool ne buñ la ko defoon waaw suñu borom nga jàkkaarloo mu war a julli nga taxaw jàkkaarloog moom julli gu wér te bañ koo nangam ak yëpp koor ci dem yëpp nga mën a sellal jëmal ci moom boo ko defee rek rafetal nga rafetal goo xam ne mbokk yi loolu rek lañ soxla woon mooy juróom-ñett yi nga xam ne nit ki daa war rafetal jëmale ko ci moom bu ko rafetalee da nga gis ak dundam day yem te tamit dañuy wax ne ni nga toppee rek lañ la toppee nit moom ni mu toppee rek noonu lay topp saa soo rafetal di jëmale ci nit ñi di rafetal di jëmale ci yow booy rafetal di jëmale ci suñu borom di rafetal di jëmale ci yow te suñu borom bu rafetalee jëm ci yow rek dara daaxu ko waaw yaakaar naa Sëñ Ahmadou Mbacké da koy faral di nett lu baax a baax soo jekkoon ñu ne la préfet bi kat xam na la te sa waayam nga lool fu mu nekk da lay fàttaliku ne da ngay bég lool waaye suñu njëkk ne gouverneur tamit da lay fàttaliku da ngay kontaan lool tamit waaye suñu njëkkoon tamit ñu ne la ministre nangam premier ministre kat ku la xam la foo yow da say wax rek lay wax ne da ngay bégee waaye bu jekkoon ne la président ne moom foo toog moom da lay waxtaane yaakaar naa foo génn moom yaakaar naa daraja ji ngay am moom rawatina bu dikkee jaa sa kër da ngay am daraja ko léegi nag bu jékki-jékki tamit comme tamit bu nekkee ci wàllum diina ji ñu ne la sab sëriñ da yow moom 1 2 3 mu tudd la jékki-jékki tamit sa sëriñ boobu noonu kam yaakaar xalifa ba mu jokk mu ne la da lay tudd nga jékki-jékki ne la Sëriñ Muntaxa fu mu toll yow lay wax mbégte mi ngay am yaakaar naa doo ko am fa ne boo rafetalee nag ba suñu borom di la fàttaliku di rafetal di jëmale ci yow tamit yaakaar naa ne loolu amul lenn lu ko dàq kon tamit nañu rafetal di jëmale ci suñu borom di jëmale ci suñuy dëkkandoo di jëmale ci suñuy waajur di jëmale ci suñu mbokk ci kër gi di rafetal di jëmale ci fépp ba ci biir kër yi léegi damay wax ne problème bu kër yëpp ñàkk rafetal la rek waaw ñàkk rafetal la rek léegi gis tak kër yoo xam ne daanaka bu ñu wàccee kii nga ca néegam nangam mais nañ dajale ñoom ñëpp te ñoom ñëpp a bëgg a tuddante nag da nga gis ko xam bu nekk ci néegam mag kee nga xalaat ak yeneen léegi nañ ñoom ñëpp nañ dajalu ci ëtt bi waxtaan wax dëgg yàlla wala ñu dugg ci néeg bi am ku defar ñu rafetal waaw bu ñu rafetalee bu ñu màggee ku nekk am sa kër bopp beru jeex na ku nekk di demal di dikkalante waaye gis nga rafetal ñàkk rafetal daal ñoom daal diine ji daal moom nañ koo topp moom li ma wax toujours mën nañoo jaamu yàlla ji macha allah mën nañoo xam diine nañuy jullee nañuy wooree waaye rafetal daal moo jafe rafetal moom da mel ne saytaane dañu see xër sonal ñu ci ba nga xam daal nga gis ku rafetal sax jëmale ci sa mbokkam day jafe lool kon mbokk yàlla ñu yàlla may ñu rafetal jëmale ci juróom-ñett yi te bañ di ñaawal di jëmale ci kenn ci ñoom wala tamit bu ñuy ñaawal di jëmale ci ñun ñu koy muñ te bañ a ñaawal di jëmale ci ñoom wassalaamu aleykum wa rahmatullah sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halagal mudifa bil mannayni sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni